parfois lamb ji nit ñi dañu fa dañ lay defal mais fa dañ lay yàqal bi Ama Baldé daana lu ñu wax gisuñu benn magu Pikine waaw dañoo dem lamb ji ñu benn magu Pikine tey magu Pikine yëpp ñëw nañ jàpp Boy Niang mel ni yemb ci nopp bi dem ba fàtt ko Boy Niang li gën a yàq combat sax yéen magu Pikine yéen si ngeen léegi ñëw ngeen magu Pikine ñëw ngeen est-ce que daan ngeen jël bii gën a ñaaw ci Boy Niang yi mu daanu mooy yéen magu Pikine bi ngeen ñëwee lamb la affaire booy la yéen ngeen ñëw da ngeen fatta booy bi mën ngeen toog seen kër rek jaar su regroupement fu mu ne ngeen jox ko conseil pare ci mais ngeen ñëw jël affaire bi yóbbu mais Boy Niang pression bi non Boy Niang lu mu bëri dafa bëri Boy Niang vraiment tey lu mu bëri dafa bëri jàmbaar dëgg la ah ngeen teg ko pression ba booy bi dafa mujj saturé staff bi mu yorloon bi passé bu ñu bëri Balla Gaye non loolu rek doyoon na yéen fa ngeen nekkoon ngeen ne fa jéem mais bëgg ngeen ñëw wan ne booy bi moo leen yëg moo leen boole ci ay magu Pikine Ama Baldé di gaaru waale léegi daanu ngeen yéen magu Pikine yi maamu Pikine jarbaatu Pikine surtout Pikine ñëpp a ñëw est-ce que daan ngeen sport la yëpp leen bàyyi ngeen def tey vous avez mis beaucoup de pression sur la tête du gosse kii wax fii